waaw lu dul kontaan comme ni tombé ak sunu jour suñu borom. tey jii préparé combat ñu pousse ko nan la mel parce que tam bon faaw ñu laal ci ndax comme làmb moo tax ñu xam la préparé combat ni ma amee yàqin yow préparé da ngay di bëri président bi ñu pousse ko moment yi nga déggee pousse nañ combat bi sa réaction lan nga yëg. waaw mais jël lépp delloo ko yàlla suñu borom rek ndax xam nga tey jii maanaam yàlla suñu borom moom mooy maye. comprendre nga mooy tege nattu mooy teg tamit maanaam nit ku wér comprendre nga mais lépp dañuy jël yàlla suñu borom teg ka fa ndax tey jii dafa miti boo ñaan dañ koy masawu rek comprendre nga ndax tey jii làmb la ay frère lañ ñoo bokk ndey ak baay est-ce que comprendre nga ñu ngi koy ñaanal blessure boobu yàlla na wér ak jàmm mu demaat ak si biir famille commencé waat ay entraînement ndax tey jii maanaam famille moo nekk si ginnaawam comprendre nga kon dañ koy ñaanal rek dañ daa njaboot comme man kon dañ koy ñaanal yàlla su borom teggal ka nattu yi incha allah ba mu commencé waat ay entraînement ñu nekkaat si rek. mais toujours rek li ñuy wax mooy nit ku yaru nit ku serein ku joxe cër ba pare nekkatul n'importe qui ku dem ba nekk champion du monde ko n'importe qui tey rek nan lay dundee succès boobu tey lépp nga delluwaat ko Thiaroye Géej. non man nag kaay ma wax la man moom man nag succès moom yóbbuwuma comprendre nga ndax li ma doon caar Sénégal laa ko doonee ba pare comprendre nga ndax man moom mooy li may wax rek man ku dajeeg man sax day laam-laam est-ce que kii Reug Reug la wala du Reug Reug ndax man góor ndax man comprendre nga ndax ñun succès yóbbuwuñu ñun dañoo wàcce suñu boobu comme suuf waaw ñun lu am rek da naan yàlla suñu borom la mais succès moom yóbbuwuñu fenn. parce que yombul tey as bi nga toll tey am na ñu la jiitu ci làmb ba tey nekkul ko mais nga doon ko teewul nga doon nekk nit ku modeste xam ne sportif nga te doomu sénégalais doomu Thiaroye nga tey ak ñi la mbooloo mi toppee su ko ba nga jóge aéroport tey loolu dafay mel ni tam nekkul lu ndaw aussi. waaw lépp sant yàlla rek ndax tey ji mooy li may wax rek ndam man aw ma ndam sénégalais yi ñoo am ndam. comprendre nga ndax tey ji lu am rek sénégalais yi la ñaani jour boobu nelawuñu ba 6 heures du matin 7 heures du matin man bi ma gisee bi ma gaj bëree ba gañe ba pare ba gis dugg image yi TikTok ak YouTube man dama ne waa xanaa ñi nelawuñu comprendre nga mais ñoom moom ndam li sénégalais yëpp ko moom. mais Fadel waaw ku doon sénégalais rek yow yaa moom ndam li. dañoo gis tey ci li nga xamante ne mooy ci tudd ni ku ci mel ne Eumeu Sène kenn jóg ko fi tey mu ñëw fii day wane ne lamb tamit day boole mais du tàqali te tey rek di bëre ak rek Eumeu Sène di Boy Niang muy maanaam Pikine Thiaroye encore beneen lamb amaat tey mu ñëw Eumeu Sène tey ci xew ci bisu rëg bii tey loolu lu mu ko def tey. waaw Eumeu Sène lamb boolewuñu comprendre nga wax naa ko benn bu dul ñaan maanaam man biir na bi li ma séq ak Eumeu Sène Boy Niang soog ko Eumeu Sène comprendre nga kon kooku du lamb. dëgg la non lamb boolewuñu. sa diggante ba gorom gisee day yàqu njëkk voilà sama nit la. sama grand la sama waay la sama lépp la. ndeysaan encore une fois bi ma doonee xale moom dañoo fekk terrain rouge ba ñu ngi doon ay xale. di fubal. mu yëkk 2000 francs may ñu. ma sama loxo la ko teg comprendre nga. waaw kon nit ki man damay fàttaliku démb. dëgg la mu doon nit ku baax doon nit ku ëmbul. comprendre nga. ñu koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm. moo xam lu mu bëgg yàlla suñu borom defal mais suñu grand la suñu lépp la. nu ma doon demee këram noonu laay demee këram nu ma doon lekkee këram moom laay lekkee këram moom te bu ñëwee sama kër nu mu fiy lekkee moom laay lekkee. dëgg la comprendre nga. loolu leer na waaw ñun lamb boolewu ñu le. dëgg la waaw. d'accord tey mu mel ni tam bi nga jógee ci champion du monde bi di ñëw aéroport ba Thiaroye Géej ma ak yow mais abu li ma jaaxal booy ku daw song ma dafa naa ma Fadel booy ñaa bu mu pousse combat bi mu mel ne loolu booy doon na xeeñ loolu aussi maa ngi direct aéroport ba fii ba Côte d'Ivoire ku daw ne ma Fadel ma ne ma booy ñaa bu mu pousse combat mu mel ni pousse bi mu mel ni ma yow dan nu may musique bi soo nañu may moom mel ni abu moom mel ni abu pousse boobu doon na xeeñ ci côté Thiaroye Géej ndax li ma ko laaj ëpp na téeméeri booy waaw oui te rek dafa ñëw Côte d'Ivoire gën koo confirmé ak moom waaw mais xam nga tey jii mooy li may wax rek dañ koy ñaanal mu am tan comprendre nga tey jii bu ci waxaatee leneen rek day nuru leneen su comprendre nga te ñun Sénégal moo ñuy déglu ñun sunu communication daa war a boole ñëpp. non xaaral ma expliqué non bettu ma mais maanaam ñun ñëpp si làmb nañ ne. dëgg la yow mi sa bettu xam nga lépp.
yow mii tamit bettu la xam nga lépp comprendre nga mais làmb nañ nekk làmb dafa doon métier boo xam ne lu xew sa kër sax yow boo amul sens tuuti rek. dëgg la si biti léegi. dëgg la comprendre nga. dëgg la moo tax kon côté boobu bettuñu quoi mais dañ koy ñaanal wér ak tan rek ndax boo xoolee si combat maanaan ko si séance maanaan ko saa yi bul dugal recours de man xam naa ne. comprendre nga waaw xam naa ne day dugal recours ndax xam naa loolu. ndax xam naa ne yéen ko kañ jëm poussé kañ jëm poussé. waaw loolu la quoi. waaw d'accord yàlla def na Boy Niang ñu bëri ak Diack Baldé stratégie la. waaw ñeen dëgg la blessure la mais ñu ko def na stratégie la contre Balla Gaye def na ko. bi mu ñëwee réussir na ko est-ce que amoo benn tiitaange ci loolu. non amoo tiitaange si Boy Niang non amoo si tiitaange. amoo si tiitaange ndax xaaral ma ñun ay xale lañ ñun chaque jour dañuy liggéey bëriwul ak mag xale lay bëre comme moom. cappaacoli la de Reug Reug. waaw mais moo ma mag mais kon wéy la problème man chaque jour damay pare. gars yi dañu doon mën non man chaque jour damay pare. bu doon tey parewaat. man pare naa man aw ma problème boobu pour ay bëreeg n'importe quoi man pare naa quoi ndax tey boo xoolee samay combat boo xoolee musuma boo xoolee maag bu ma juumul maag Gris 2 daa mel dañoo jàppoon date ba si yàgg puusaat ko dëgg la waaw mais man loolu déranger wu ma quoi. mais Fadel li ma jaaxal ci combat bi keroog bañ taxee ñu ñaar ci face to face signature bi ñu bari ne Boy Niang moo gën a pare am na ñu ko wax waaw dégg naa numéro boobu ñu ne Reug Reug dafa jeex wala dafa wàññi poids bi dafa tuuti MMA bi wàññi poids bi. même pousse bi sax pour Reug Reug la gën a arrangé. maa ngi dégg loolu waaw dégg nañ loolu sax ba ñu ay sëriñ ñu Reug Reug ñoo sànni saa yi dara. waaw mooy li may wax xam nga ñun dañuy liggéey yow ma nekk Dubaï 8 mois di liggéey. di entraîné suba ngoon guleeg bëccëg comprendre nga ndax tey jii boo xoolee. man maa mel noonu sama poids noonu la yàqal man dootuma yokkati poids comme bëri li ñuy def. dootuma ko defal. waay man ni ma mel noonu nii ma mel nii lay bëri. te terewul bu ñu duggee salle lu ma yëkki doo ko yëg bu ñu entraînement lu ma daw doo ko daw. dokkul pata non bu yokkee poids doole lay doon. laaj na ko léegi ma ne ko man état bi ma gis léegi nag indi ko. daa ni état bu gën a fees bi. voilà noonu la demee nag ndax ñun. mooy li may wax rek tey jii doo jàng boxe bay bëgg a dee xeex bay bëgg a dee toog sëriñ di xeex nga ñëw Sénégal yokku poids lépp réer la. waaw da ngay sonn. arrivé na la sa compte da ngay réer est-ce que comprendre non da ngay réer li nga entraîné woon lépp day réer. dëgg la est-ce que comprendre nga. dal na ma sama contre saa kees da ngay réer da ngay am poids te gars yi dañoo yaakaar ni lamb da ngaa war a ngand rek. dëgg la da ngaa war a ngand non non du loolu lamb léegi dépassé na ay ngand toll nu la neex bu la songee ñaari minutes nga sonn non non. Fadel baa xam nga mën na maa daw fii ba jam ñaajo dootuma sonn léegi nii mën na maa daw fii ba jam ñaajo aller retour te du ma def dara. am ñu ne ma tam Reug Reug mi ngi dégager benn euphorie boo xam ne. jàpp na ne champion du monde raw na ñëpp ci làmb est-ce que su bëri waa loolu tam du xaw a juum. non jamais de la vie xam nga làmb ak loolu bokkul comprendre nga léegi beneen domaine la domaine boobu dañ koy génne tegee nga nele comprendre nga bokkuñu sax catégorie bokkuñu sax mais maanaam bu may bëreeg Boy Niang loolu dama koy simmi tegee ka nele. dëgg la voilà indi Reug Reug bu caaree géej indi mbër mi comprendre nga bu may delluwaat Dubaï solaat sama yére. waaw ñaari mbubb yooyu ñoo koy awantee te doo ci réer. non du ma si réer ndax damaa xam naa sama bopp xam naa li may def xam naa li ma war a def xam naa lu fu ma war a teg sama tànk. mais président recevoir keroog waaw di contentement bu baax a baax si président mu doon ku ëmbul ku baax comprendre nga ku baax koo xam ne tey jii maanaam sport bi may def sax xam na ci lu bëri ndax moo leen ma wax liggéey ak yëpp waaw te moom def na armaso comprendre nga yaa may dégg maanaam dafay jox ministère lépp rek mais moom xam na lépp lu ñu war a def moom yaa may dégg mu doon ko xam ne ku baax la toog na ak ñun maanaam temps bi mu am ak ñun man dama dem ba ne non président war na am ak ñun temps bi quoi ci waxtaan rek waxtaan naa ak ñun lu tollu 40 minutes yoo xam ne salle bi ñëpp ay ree comprendre nga waaw dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm. amiin dama gis mu félicité la kon mi ngi lay bàyyi xel baax bi nga amee victoire bokk na njëkk a posté takkal ma tamit honneur médaille waaw ordre minute mu takkal ma kon loolu man na maa wax man rek a kaam dëgg la de yow voilà man rek a kaam kon loolu yëpp dañ koy sant yàlla
xam ne maanaam suñuy ñaani waajur la. ak lu ñu liggéey. waaw dañ koy sant yàlla bu baax. léegi seen nekkit ak sa soxna ndax nekk soxna Reug Reug yombul nan la koy gérer champion bu mel ni Reug Reug. non mbër moom kaa ma expliqué la nag soxna yi ñoom ñooy muñ rek. xam ne mbër moom jinne yeeg rab yeeg ñëppay ñëw. dëgg la de. comprendre nga. waaw kon nag voilà kon nag soxna yi ñoom ñooy muñ ci côté boobu xam ne ñun moom ñoom nañ takka ñoom ñoo doon suñuy soxna. dëgg la lu mu guddi guddi si ñoom dañuy fanaan. dëgg la comprendre nga kon ñoom ñooy muñ xam ne maanaam ñoo yor jëkkëru mbër dañuy uuf lépp. dëgg la maanaam dékku lépp ñu mën a nekk ak mbër mi. pare nga pour am ñaareel dafa xew même président ñaar. non nekk pare gu ma mais si kanam tuuti rek incha allah. waaw kontaan naa bu baax a baax du nuyu Sénégalais yëpp du nuyu ñu nekk si base bi yëpp. waaw ñëpp maa ngi leen di ziar ah di nuyu sama coiffeur Ahmed maa ngi leen nuyu bu baax moo may wat sa instant moo may wat ku mën a wat la mu doon xale bu baax te du ma fay dara comprendre nga ah di nuyu ñi nekk si base bi yëpp aw ma seen fay maa ngi nuyu Sénégalais yëpp waaw di nuyu waa Joal ñëpp képp ku fi jóge rek Daouda Diouroup ah nu mu tuddati Ousmane Sali yaa may dégg kii Mbour ñëpp maa ngi leen di nuyu ñëpp ku dagg itam ñëw rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ah di nuyu ñëpp képp ku ñëw si base bi rek maa ngi lay sant di la gërëm di nuyu tamit ñu wàccee kaamil bi di leen wax kontaan naa bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaam jërëjëf.